one interesting question of mine. Ebou, nyep deng buga ham 2002 Gambia versus Senegal Afcon qualify bi. Lana happenon si dressing room bobu nonu. Lana happenon fofu nonu. Because you pari hamu ko mon mangi won si stadium bi. How mon won dressing room bi si tunnel bi lana fa happenon. Lo indi won kidnap mora mora gis nga man mora gis nga Senegalese ñu dañ bu Gambian ti. Man lay wol sama len ha. Degal gal indi bu. Because li football la. Fola. Ama deg. Why gis nga morso. Referee, yeah. Morso ko am hel la morso ku buga football gambia la morso yala morso nga du bare to ko xabon that day go to morso manala odiga morso mo am ben idea go am senegal ñom dañ sen serignu mom dañ ne fam lu leen gëna gom dan yaala sa yeah exactly on sa man lu xam na ko ci ñom waye morso mo ñu morso mu ngi sey affaire rek da fa duggu amul da fa duggu ci marché bu mu dina netali sen serigne ni yu mag yi ni la jëna waxal mu ne ngeen tiyé ko to ngou tiyé ngeen duggu amul ci fil bi mo ma malak wa du ñen sani taga sax baye boy gis nga man am nga so ñewé pour am nga bala game bi di dor da ka capitaine ñu ñom ci check passeport pour check ok inspection bi wow man ma ngeen dem man ak morso ak ma kan ñoo anam bla ma duga rek am na be senegal ñu ko doy koto senegal la koto lañ ko doy koto bla ma may duga ci film bi rek ci sen trésor mu tour ma safa def ma tank bi oui yayi ma hol ko rek marwe ma hol ko rek mané farega bi tok farega ba gisé e boy bañul ma ko fadiga ma ko sa doa bi ki ma ko do wa ki may kat mu wax fadiga mu xama na nga rew mu dafa rew ko mo sa balater mo rek ma saga ndey mum xam nga rebel bi nar la deugul olof waaw on sal ma duga sa mas ku nga ko auto ma saga ndey muy merde duma laal bu rebel ba ngi taxaw waaw on sal gay cool ni hulo ni gay stop so legui ñuy set passeport ni may set len passeport nga sama set passeport dama ko xol dama taw xol ko mom ne rebel fi na pare nga mako malam ko ni nga ñaw am tiel set television gay di merde waaw ngi non provoke wa after fadiga mo len waral ko da fa rew de ni la mel ki mo gëna nek bandi gambi yeb mel ko ba bi ci match bi ba ci ben dor so legui Diouf am nga def de bandi wa mané ko da nga febar yo mo ñu wa bakaw lañ wa ba bay bam passeport am bi ni dama ko tié hol passeport mo taw hol ko yunduko ba paré mo hol ko mako dega gay da nga ñaw deg mu mer saga bande mu def ba dur man fofu la mer lo gay be mané fadiga mako bul fasere may ñu ngi tek mako na ma dugal de xawma nak yow xam nga no baxna you know xam nga legui fa nga mush bu wax man dama xam senegal dina jaga dañ jega mer lo gambien man senegal mo mer lo possible non man si football nga merlo ma non amut man mu may melo ci bitit ni wax way ci football ñu play nga merlo ma man ma la merlo kay waaw bu ko na la jomal